borom bone kaare bi bàyyi Cheikh ak Mansour doomu yaare ak Roqee Njaay dafa wax ne nekk nañ ci jamono boo xam ne mucc yombatul de mel ni si dañ ne ko loonu ciy conseillé mu ne fi innal xurra yan juuxil sa baytin nee na gorde bu bëggee mucc ci jamono ji na taxoo toog këram wa qallil bil kalaami mu ne nga néewal looy wax walaw xumita donte sax aareef na la doyul nee na del toog sa kër lu naan reste chez vous gor gu ne bu bëggee mucc ne ko liggéey génnee këram walla muy doxi ji mbokk waaye lu dul loolu toog sa kër moo ko gën te wax ju bari amul benn njëriñ fa qallil bil kalaami nee na néewalal looy wax la Sidna Alioune waxoon rek loolu la sëñ Babacar Si wax fii Sidna Alioune dafa wax ne wazinil kalaama iza nataxta wala takun sarsaaratan fi kulli naadin taxtabu wax fas lisaanaka waxtaris min lazii fal maru yuslamu bi lisaani wa yaatabu nit nay xool li muy wax bul nekk koo xam ne fu ne nga wax fa fu la jox kàddu rek nga wax déedéet da nga xool bu baax booy wax looy wax parce que nit a ngi amee jàmmin nit a ngi amee jàmm ci kàddu waaye nit a ngi amee musiba yi ci kàddu moo tax Cheikh Al Khalifa ne li gën daal fa innal xurra gor yan joo mi ngi muccee el sa baytin toog këram fa qallil bil kalaami mu ne bu ma la doon digal man Cheikh Al Khalifa dinaa la wax néewalal say wax nga la farata rek tax du wax bu farata jeexee nga noppi walaw xumita yàlla nu yàlla fayal Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala